salaamaaleykum sëñ Ousmane am na jigéen ju taxaw bi saa wet di laaj mbirum asma lu koy faj asma lu ci baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa mbooloo mi nu ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Mor. waaw sëñ boobu doon laaj ci wàllu asma day moom itam bokk na ci tawat yi nga xam ne sonal na nit ñi lool te xaw a dëgër bopp te ba tey moom itam yi koy sabab dëgg-dëgg ba tey daanaka ñoom waxaguñ ci lu leer xëy na am na yuñ fictionné rek di ko tudd bi ci bëri surtout lu mel ni wàllu ndono li ci gën a bëri moom kum feeñ rek boo ko toppee daanaka moom itam famille bi mu bokk da leen di yeb mën naa am na ci mën na koo jëlee ci fi mu dëkkee lu mel ni loo xam ne fi mu ne poussière ngelaw wala yenn xeeti ngelaw yi surtout ngelaw yu wow yooyu mu ne ko nooy toujours loolu mën na dem ba jëfe wàllu xëtëra boobu ba asma boobu feeñ ci moom wala sax am na ñuy wax ne même dëkk ak lu mel ne que ay jur am na xeeti jur yoo xam ne dañ leen di ragal di leen sectionné gis nga ba ci mag ñi fu ne même muus rawam googu am na ñu koy ragal ci lu mel noonu parce que moom itam boo ko xoolee dafa mel ne toujours da ko yor surtout bu sedd bi ñëwee nii da nga muus yi ci gën a bëri da ngay dégg ñu xoox yooyu am na ñu koy xaw a tuumaal ragal loolu ci jege gu mooy jege lu mel noonu am na it ñu koy tuumaal wàllu si nga saxaar su bëri si surtout ñuy maq di muyi wala nga ne nag foo xam ne toujours dañuy maq di muyi noonu rek wala xeeti saxaar yi di génn lu bare bari surtout nga xam ne fu mu ne daanaka jaww ji yëpp yàqu na ngir loolu wala sax yenn xeeti tawati surtout ñi nga xam ne dañu am tawati jafe-jafe wàllu noyyi moo xam lu mel ni grippe yi dalaati noonu yàgg lool te fajuñ ko wala sedd yooyu soj yooyu wala lu mel ne tawati bakkan yooyu lu mel ne sinusite comme yaaf ak yooyu yàgg gu ma yàgg yooyu itam mën na dem ba yóbbee nit ki lu mel noonu wala sax ay jafe-jafe ci wàllu xëtëram yooyu ñoo pneumonie façon yu mel noonu yooyu yëpp mën na yóbbee nit ki dem ba loolu mën naa mu feeñ ci moom ñenn ñi sax wala ci xeeti dund nii rek koo xam ne daal day xelam da du dal jàq yu yàgg tiitaange wala sax muy mer mu yàgg noonu ba ci jooy yu ëpp yi sax xale yi nga xam ne dañuy jooy lu bari yooxu lu bari yooyu yëpp xaw nañ koy sectionné wane ni mën na koo sabab waaye daal li ci gën a bëri moom ndono xam naa daal moom ci wàllu ndono moom bëri na ci gis kum daal moom te gis ci famille loolu moom li ci gën a bëri danay feeñe noonu soo ko defee nag du dara lu muy jafe-jafe ci wàllu xëtër boobu di fat noyyi moo xam ay day xat buy noyyi wala ay tëfli wala lu mel ni sëqat wala muy noyyi gu gaaw wala ngay dënn bi riir noonu wala sax muy am ak diis lool wala sax dënn bi métti wala muy am jafe-jafe nelaw waaw yii yëpp ay mandarga la yoo xam ne ki mu dal dana ko yëg su ko defee li baax yi ñu lay faj balaa ñu lay faj danañ la wax yi nga xam ne tey dañ koy moytu ndax saafara moom faw moytu rek soo moytoo moom tey faju yàlla mën naa defal tawfeex waaye di faju te moytoo it gis nga ñu bëree ngi nii seen tawat yi doy waar yëpp dara defu ko lu mooy di faju te duñ moytu li ñuy faj li ñuy ragal maanaam li faj li tawat ji bañ su waana lu mel ne xorom su bari kii faju asma na koy moytu lu am mante it xeeti mante yi it yëpp na koy moytu waaw lu bari graisse it bu am graisse lu niin bëpp na koy moytu waaw lu mu bëgg it na ko moytu saxaar su bari nii na koy moytu moo xam fi ñuy maq di muy it na koy moytu
poussière bu bëri it bu xasee jóg nay moytu waaw ba ci nen bi sax ñu doon jàngee lu may baax parce que dafa bëri diw cholestérol boobu surtout jaune boobu da koy moytu ba tey même ñi nga xam ne tey lu leen jot rek ñu wax ñaan comprimé surtout yi dalal métti yi noonu lu mel ni aspirine yu bëri yooyu na koy moytu yëpp booy faj asthme moom da ngay moytuwaale yii ndax yooyu moom gënu ci su ko defee bu dee ci wàllu yi muy dundee am na yu ci baax lool lu mel ni jinjar bi ñu doon wax moo xam da koy dagg léegi di ko yëy baax na ci lool ndax danay métti yooyu muy def ak jafe-jafe noo yooyu yëpp mën na koy saafara laaj it mu boole ko ci li muy lekk baax na ci voilà orange ak ñoom limon ak yu mel noonu ak pamplemousse ak vitamine C yooyu yëpp baax na ci ndax dana yombal noyyi gi muy noyyi baax na ci lool te mu bañ ci def nag suukar bu fekkee da koy def njarit na ci bañ def suukar bopp na ci def lu yem rek ba ci Nescafé bi sax ñuy jëfandikoo ni baax na ci su fekkee da ko day yëg crise yi nii mu def ko naan rek yàlla mën na ko ci defal tawfiq waaw mën na ko aar saa bu demee ba yëg crise yooyu bëgg koy jublu rek na ko naan te crise yooyu toujours li mooy dikk surtout borom bu sonnee waaw bu sonn am na yenn dayu coono yoo xam ne su ci yeggee rek loolu mën na koo dikkal suba kon yii mën na koy boole lu mel ni carotte waaw lu mel ni soble lu mel ni tamaate yii yëpp baax na ci mu di ko boole ci ay lekkam ndax yooyu yëpp mën na koy dimbale ba ci supame sax moom lu baax la lool su ko mënoon sax bañ ko togg noonu supame toujours mu def ko comme ni ñuy def salade nii rek am ferej ba mu kii rek mu lekk ci tuuti du yem toujours mu di ko boole ci lekkam dundam ni muy dundee noonu yii moom su koy def moom baax na ci lool ci wàllu asma boobu su ko defee nag ci boole xeeti garab yii ñu di fajoo it bam na yi ci baax lool yoo xam ne wax dëgg yàlla gis nañ ñu koy jëfandikoo bari na nag ndax moom it tawat la joo xam ne comme sabab bi moom leerul moo tax it yàlla def na ci bari na lool loo xam ne ni tey mag ñi daan nañ koo fajee xorompole bi baax na ci lool xorompole waaw su waa da ngay ut ay xorompole dagg seen bopp yi nag bopp yi du ci ànd moom gàjjan bi noonu ngay jëre comme lu mel ne juróomi gàjjan wala juróom-ñaari gàjjan soo ko defee léegi xooj ko ci kaasu ndox mu fanaan ba bët nga xëy naan ko loolu soo koy def moom yàlla mën na lay defal tawfeex ba yenn jafe-jafe yëpp dana na moom dootoo ko yëg mu xorompole boobu lemit boo koy def njar léegoo-léeg di ko naan moom it baax na ci lool bu dee garab yi lu mel ni lu mel ni xoos reeni xoos nga alas ko maanaam xànc ko noonu génne der bi bant bi ci biir nga bàyyi ko daram boobu ci kaw ren bi boo ko amee boo ko gasee wala boo demee wut ko dindi xubbit boobu ci kaw xas mi def ko sunguf waaw di ko booleeg li ngay lekk di ci somp di def ci li ngay lekk loolu moom gis naa ñu ko saxoo ñoo xam ne boobaak léegi moom yëgatuñ loolu waxuma ne dem na ba wér kàkk de waaye moom dem nañ ba moom amatuñ benn jafe-jafe ci moom ren xoos yooyu ñu xooj ko ñu xoos ko def ko sunguf su ko defee di ko booleeg li ngay lekk wala ngay tàngal ndox somp ci tuuti def ci bàyyi mu teey nga naan ko baax na lool ci wàllu asthme boobu garab gi ñuy wax ba tey xottu butéel it baax na xob yi su da nga koy sajjal no rek weer ko benn bis denc ko su ko defee léegi boo tàngalee ndox nga jël ci def ko ci somp ci def ci ndox mi wala nga muuru ci wala nga tàngal ko def ko ci ndox baxal ko ba buy baax rek nga teggi ko su ko defee muuru ci noonu affaire bi dugg la noonu soo noppee moo tànk ci kaas naan moom itam wax dëgg yàlla am na ñu ko digaloon ñu di ko jëfandikoo ba suñu borom defal leen tawfeex ba bu garaawul lool moom loola mën na leen a dimbale. am na garab gu ñuy wax taba xam nañu nekk ci àll bi xam nañ ko garab la gu am xob yu ngand te am doom yu mel ni doomi gura moom itam xobam yi boo ko amee boole ko xas mi di ko naan
xal ko di ko naan moom it lu ko gën a mal boo koy jëfandikoo baax na ci lool mag ñi daan nañ ko faje rand it mu ngi noonu am na garab gu ñuy wax rand moom itam bokk na ci garab yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko faje rand xobi rand ak moom itam xasum rand wala xobi rand ak ren yi am ren yi boole ko moom itam di ko naan moom itam nee nañ ko koy jëfandikoo mu dootoo sonal waaw tawat jooju moom mën na laa bañ a sonalati baax na ci loolu bokk na ci ba tey li ci gën a ba tey lu baax lool moom itam xobi ngeer ak xobi mbal ñax googu ñuy wax mbal boo boole ñaari xobi ngeer ak xobi mbal man soo ko boole di ko naan benn bu ne rek baax na ci loolu ndax yi nga xam ne tey ñoo xeeti sëqat yeeg xeeti soj yeeg xeeti yooyu yëpp nga xam ne day jiqi asma yooyu yëpp moom da koy saafara soo koy jëfandikoo it moom yàlla mën na laa defal tawfeex ba xeeti jafe-jafe yooyu yëpp nekk ci moom it man laa ba ci xobi giges it ak xobi ngeer ba boolee xobi giges ak xobi ngeer it moom it waaw di ko naan wala nga tàngal ndox def ko ci bàyyi bu seddee nga xel léegi di ko naan par kaas saa yu lekkee naan ci kaas moom it mën na laa dimbale ba sun borom defal la ci tawfeex ba jafe-jafe yi nga xam ne daan na ci am it mën naa dañ waaw ba ci garab gii ñuy wax xayit moom itam noonu baax na ci loolu boo amee xob bi moom itam tàngal ndox di ko def ko ci léegi di ko sugaree lem di ko naan moom itam baax na ci lool da koy saafara kon yii yëpp ay tegtal la yoo xam ne yu ci baax lool yoo xam ne baax na ba tey am na luñ ko daa faje lu ko mag ñi daan faje ba tey lu mel ni pettaaw yi ngay am juróomi pettaaw wala juróom benn pettaaw juróomi doom wala ñett loo ci am rek baax na su ko defee da ngay wut limon ci limon it da nga ci am loolu kaasu wit waaw par kaasu su fekkee da nga am ñetti pettaaw nga am ñetti kaasu wit ci ndoxu limon wala ñeent bala juróom nga am juróomi kaasu wit ci ndoxu limon su ko defee nga jël juróomi kaasu wit su fekkee am nga ko ci ndoxu limon jël juróomi pettaaw def ci soo ko ci bàyyee ba fanaan bët set da ngay fekk mos day seey ba jeex tak pettaaw yi day seey su ko defee nga dolli ci ndox njar ko ba nga xam ne tey da nga ko mën a naan nga dee ko naan saa yu xëyee nga naan ci kaas su fekkee amul estomac nag ak ulcère yooyu ndax loolu soo ko amee soo ko defee day saf boo ko naanee te lekku la moom day saf lool loolu estomac bu ko defee mën na ko yóbbee leneen yëg métti boo xam ne donte baax na ci sax nag waaye métti bi moom day métti ba nga xam ne mën na ko yëg waaye su fekkee amul estomac yooyu léegi mu def loolu di ko naan moom it wax dëgg yàlla gis naa ñu ko jëfandikoo moom ba mu saafara leen ba nga xam ne yëgatul sax ne loolu am mag ñi dañ daa wax sax ne boo ko defee bu la jigee juróom-ñaari at moom dootoo ko yëgati bu la jigut juróom-ñaari at bu la jigee nag moom mën nga ko bañ a yëgati moom kon lii yëpp tegtal la ci yoo xam ne boo gisee ñu wax ci tegtal yu bëri yëpp it moom it lim ni mel ndax dafa de loo xam ne moom lu sonnale